wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat yéenekaay xëyndoo tàmbale kook Le Soleil yéenekaay dikkaat na ci programme national de mobilisation des jeunes ci activité agricole yi yéenekaay bi ñu tolloo ko 27 fermes yoo xamante ne si tànn nañ ko ngir fa ñëw fa ndaw ñi ci vacances agricoles fa ñu mën faa dem yëngal ci seen activité. Le nouveau programme mis en place par le gouvernement sera matérialisé dans des séjours naka ci ferme agricole de Anida, ONCAV, ANPS, Prodac ak Scout Sénégal ci ay entreprise nag yoo xamante ne ci wàllum agrobusiness à travers tout le pays naka ci la ñu yëngoo. yéenekaay bi ne fintoon naka vacances yi bëgg nañ gone yi naka bay lu bëri loo xamante ne si danañ ko amal ci loo xamante ne si du am benn ko jafe-jafe. boobee jamono naka daanaka jafe-jafe tegee ko ci wàllum jàng ak njàngale ndax 195 actes yoo xamante ne si ñi nañ ko 9803 bénéficiaires. Gestion de la carrière des enseignants Moustapha Guirassy naka ñoom jàngalekat yi tàccu nañ ko bu baax a baax yéenekaay bi xëy na koo fësal. leneen lu yéenekaay yi fësal naka moo di 100 jours Diomaye naka Mimi Touré désigne na APR lu mu yëkkut APR rek dool dee fàtte ubbil yéenekaay bi level dikkaat na ak ci carrière des enseignants l'état nag mu ngay accélérer les arrêtés. Moustapha Guirassy teg na ay jéego ju xamante ni si tax na naka bo jàngalekat yi rassuré wu mu ngi leen ay rassuré wu animateur polyvalent ak ñi nga xamante ni si ñoo décisionnaires yi ñoom ñëpp naka fintoon ni am na si jéego boo xamante ni tàmm leen koo tegal. balai diplomatique au ministère des finances yéenekaay bi naka gaañ ñoo ngi gën a wéy di ñëw si Sénégal ngir xool nees war a def rek boo gën a dëgëral lëkkaloo gi diggante Sénégal ak yooyee réew nag yéenekaay ne yeneen réew yoo xamante ni Sénégal bëgg na faa dem intifada jàppante dëgg moo am cant dakkay naka bu agrogroupe foofu ca Maroc ndax tolloo ko juróom fukk ak ñetti migrants sénégal yoo xamante ne si mer boo futu naka di révolté wu ñoom nag ñu nga sa foofe di xaarandi ñu rapporté leen naka depuis 33 jours loolu nag la ñu wax ne naka mënatut a muñ xaar bi dafa yàgg Babou Sène consul du Sénégal foofee ca Dakhla nee na am na si benn blessé ñoo xamante ne am nañ si gaañu yooyu jàppane ak ay dégradation yu bëri foofee ca centre ba nag finto nag bëgg nañu boîte centre d'accueil boobee nga xamante ni si daanaka booy xool amul benn ka dayo la ñu bëgg rek moo di ñu ubbil leen ay hôtel di leen fa dalal nee nañ Barça wala Barsax gi jeexagul ndax am na ci beneen gaal boo xamante ni si defoon nañ ñeenti téeméeri nit yoo xamante ni si ñu ngi leen di secourir foofee naka ca marine royale marocaine 46 ñeent fukk ak juróom benn ci doomi réew yi ñaar jigéen lañu ak ñaari mineur bokkoon nañ ci yooyu de tukkikat jaaroon ci géej gi bëgg a dem foofee ca Espagne. Tribune yéenekaay ne affectation jëm ci magistrature le choix des hommes retarde le chamboulement yéenekaay bi ne tenu prêt conseil premier naka di invité li nga xamante ne si moo di quoi ci affectation magistrat yi la mise en compétition des postes nag yéenekaay bi ne jàpp nañ ne meilleure solution contre les contestations ak frustration conseil supérieur de la magistrature ñoo ngay répondre aux exigences d'édification ak pouvoir judiciaire indépendant yéenekaay bi xëy na koo fësal waaye boobee jamono nag yéenekaay bi ne conseil casserole nag jàppale nag commencé na sur leer Diomaye UCAD nag ñoo ubbi baal bi jàppaleen ñoom étudiants yi ñëw ñaawlu nag mooy ñàkkum courant ak ñàkkum ndox ak ñàkkum wifi ba nga xamante ni moo leen sonal la tax kon ni ki déebu ñu génn nag bu amal conseil casserole ngir yëglu kilifa yi ñu mën a jël seen càkkuteef yooyu en charge. leneen lu yéenekaay yu xëy fësale mooy aéroport international Blaise Diagne yéenekaay bi ne ab français doomu France boo xamante ni si dañ koo teg loxo fekk ca moom nag ñeent fukki kilo cocaïne yoo xamante ne buñ ko doon xayma mu ngi toll ci 3,2 milliards suñuy koppar. Le Peuple yéenekaay dikkaat naka di ñu yeggee kàddu yu Doudou Wade bu PDS nee na Diomaye naka dafa def faute boo xamante ni si daanaka dafa garaaw lool ndax li ñu mënta nangu nag mooy président boo xamante ni si dafay minimiser assemblée nationale loolee moom erreur gënu koo rëy. système électoral les bulletins du changement yéenekaay bi di bés bi le jour loolu la xëy dikkee nee na directeur de la formation ak communication foofu ca DG liste nag solution yi Biram Sène nee na nag il faut que ñu càmbaraat bu baax a baax paramétrage conseil constitutionnel waaye itam bàyyi logiciel mu valider erreur yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci wàllum jumtuwaay ñu ngi fintoon ni nag léegi ñu am lu tolloo ko 400 partis politiques njagal si la ñoom la ñu chargé wu mu rédiger ab livre blanc boo xamante ni si lépp luy càkkuteef nag daal dinañ ko fay fasal ñu considérer processus électoral boobee nag ak waa COSESEC ak indi les ko yéene kaay ne mbirum Fulbert Sambou ak Didier Badji ab requête boo xamante ne si la ñu ca bëgg mooy ñu amal audition jëmale ko ci Ismaïla Madior Fall loolee nag déposé nañ ko requête boobee nag mu ngi ci table juge d'instruction bi magistrat instructeur boobu dina accéder nag accéléré boo fexe rek am demande bu njaboot gi. Le Quotidien yéene kaay ne enquête de leadership fi mu doon opposition bi ana kan moo ko war a jiite opposition bi sans voix Bougane ak Bokum ci jamono ji nag daanaka ñoom ñoo gën a fës ci terrain bi les candidats yu bokkoon ci présidentielle ba léegi nag ñoo ngi ci comment Mimi Touré Macky Sall mënut a continuer diriger un parti daanaka yéenekaay bi loolu la koy fësale yéenekaay bi fësal leneen moo di régulation naka des transports yéenekaay bi ne boo moytu nag danañ jëm ay assises toog waxtaan ngir càmbar secteur transport bi ndax boobu ak léegi jafe-jafe dong moo ci laxasu Walfadjri Quotidien yi dikkaat ci silence parti patar gi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci ténor opposition face au pouvoir les raisons d'un mutisme yéenekaay bi moo ngi jéem a taxaat ni an lan moo tax rek Malick Gakou Mamadou Lamine Diallo Idrissa Seck Khalifa Sall Déthié Fall ñoom ñëpp nag ñi tuqus booba ak léegi kenn mën a gut a wax mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg